ayca mbokki internet yi ñi ngi taxaw ak Oumou Sow nag bu ñu ko gisee ci daju ki nga xamante ni moom moo di moom mi duñu ko laaj lan moo ko waral ndax itam xam nañu bu baax ci famille bi mu bokk Oumou ñu ngi lay nuyu ginnaaw bi ñu la jaalee li ñu bokk. maa ngi leen di fay maa ngi leen koy jaal yéen tamit di leen sant bu baax ci seen teewaay di ñaanal moom mi Dany Gueye fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge yàlla na àjjana di noflaayam am nañu yaakaar na mi ngi ci àjjana Firdaws jërëjëf. gis nañu naqar bi nga xamante ni yaa ngi koy dund jamono ji mu nekk lu métti itam noo koy gérer jamono ji. xanaa rek bu ñu xoolee suñu maman biñ toogal suba ba tey maman Kiné ñoo nekkoon suba ba tey toog bu ñu xoolee ne elle est très forte dañuy jéem a rek xool ci moom jël yonent bi rek teg ko suñu kanam sallallahu alayhi wa sallam ndax moom mi Dany Gueye moom la bëggoon ñu delloowaat lépp yàlla rek te muñ. waaw ndax Papa Thione bi mu demee 2 ans et quelque moom mi ñëw demaat ñëpp xam nañ ne metti na ndax man démb état bi ma nekkoon mënu ma woon sax egsi tellement que affaire bi choc la ma def koo xam ne da ngeen daan wax WhatsApp donc nga di ko defal ay coursam ci suuf kenn xamul dans l'ombre mu Papa Thione bëgg bi mu ma bëggoon moom mi bëgg ma lu ko raw ba ci Aïcha Rasoul ba ci Bintu Rasoul barki dem bi ma ñëwee ci programme Seyna Aliou moo ma jëli ba fi ma nekk teg ma ci wetu yaayam kon moom it mi ngi may xoolee moom mi Dany Gueye kon moom mi maa ngi koy ñaanal yàlla na xippee aljana tey daal xool yi neexul dëgg-dëgg moo tax mënuñu sax sori. mais dañu wax ni maanaam dafa bëri complicité bu nekkoon seen diggante bëri na lu nga xamante ni yéen ñaar yéen a ko doon dox relation boobu lan moo ko wax. relation boobu man sax daf ma yéem parce que lan moo tax Papa Thione reconnaître ma ne man maay taawam ñoom ñu ñëw gën a firndeel yëf yi suufu immeuble bi gaare naa fi ba taay moom mi Dany Gueye yónni ma ay course ma ñëw indil ko yaayam rek kay xam man ak yaayam ak yàlla kon moom ma koy ñaanal rek suñu complicité bi ñu amoon audio yaa ngi nii Chérif mi ngi ko doon dégg lu may woowee sister love à tout moment woo ma sister foo nekk États-Unis bi ma dem nii damay nekk ci salon bi di liggéey sax moom mi woo ma ña ma génnal dama la soxla ma génn mu ne ma dama soxla numéro Vienna wala dama soxla numéro maanaam man adjoint am laa sax presque ci Sen TV liggéeyu suuf yu ci bëri ak artistes yu bëri man maa ko daan woowal donc lépp lu mu bëgg ci wàllu yaramam wàllu yenn jënd yoo xam ne mënul dem man maa koy jëndali xam nga loolu musul woon feeñ kon moom nitu social la aussi chaque weeru koor dafay joxe ay dons ay affaires am na ku fi ñëw léegi moo ko doon fayal jàngam ba mu am bac am ku fi ñëwaat léegi moo ko doon fayal loyam yi Papa Thione daan def ñun daf ñu mujj impressionné parce que Papa Thione bi mu gaañoo ñi ñëwoon ne moo ñu doon jox dund moom sekk tamit loolu la ay nit ñëwee waxee lool franchement man daal sama rakk la woon mais dama référence la ci man damay roy ci moom yi roy ci yaayam roy ci sama yaay bi ma jur parce que am na qualité yu nekk si moom yi nit am na 50 ans te amul qualité yooyu social bi surtout jàpp bi bu ñu nekkee kër Thione day jàpp ba pare Mouhamed Seck dem jiite ñu dem julli ji balaa julli jàpp lu ma remarqué ci moom lu ma neex ba man tamit xool naa ko ci moom xam ne c'est important loo amee jàpp demal nga yee salaat man daal bàyyi naa koog yonent bi mu bëggoon. mais gis nañu depuis ci suba ak léegi yaa ngi ci bâche bi jàkkaarloog Mama Diaga di ko xool moment yooyu lan nga sentir quand même. waaw dama sentir benn vide bu mu am te ñun ñii tey jii nga xam ne Thione reconnaître noonu nañu ñun rek ñoo mun a nekk si côté am bu gëstoo xool ma wala mu nekk si côté añi fële ñuy yàq sànq gëstu xool ma dina am leneen loo xam ne. dina xaw a neex tuuti si xolam loolu bëgguñu daal Mama jooy bëgguñu mu wéet ndax man suba këram laay demaat yendu parce que dama ko yërëm Mama Kiné am na lu ko naqari mais elle est forte dama ko yërëm waaw. parce que denc Thione bu yàggul. mu ñëwaat dencaat ki nga xamante ni moom moo di moomi mu nar a nekk loo xamante ni itam lu diis la ba tey moom itam mi ngi ci kaw suuf di ko dund. waaw sant yàlla rek delloowaat lépp suñu borom ndax si moom la ñu jógee ci moom la ñuy demaat. donc ku dul may sa bopp lu la yàlla may rek nga jël waaw loolu daal maa ngi koy ñaanal daal yal na ko yàlla bàyyi suñu kanam may ko xolu muñ may Wally Ballago Seck xolu muñ ndax Wally gis ngeen ko sànq ci bâche bi man maa ngi toog ne mais ay jooy moo ko fi jëlee parce que complicité am ak moom yi suñu doom de Paris bi ñu mujjee dem pas bii parce que bii mi ngi ma fekk États-Unis
Dôme de Paris bu avant bi ñun ak moom yi ñoo nekkoon ci ginnaaw scène bi di ko épaulé kon Bercy yeeg yu bëri kon nañu waxante dëgg Wally ñàkk na mais ñun tam ñàkk nañ. Mama Diaga li mu wax du hasard parce que dégg nañ ko mu ne ko sa yaay moom moo dem. yaayam moo dem parce que complicité bi Wally amoon ak moom yi ba mu tuddee ko doomam bi nit bokk na ak nit ndey ak baay te amu ko kon moom lim daan waxtaan ak moom yi daan ko waxtaan ak yaayam du fond du cœur metti na nag. président Bougane di borom këram devant le ministre le premier ministre mu def benn témoignage wala benn message boo xam ne ma ngi koy sànni le premier ministre ak état bi ñu jug ci di feebar bi yóbbu moom mi mu doon lu métti lool ci askanu Sénégal ban message ngay lancé président wala autorité yi ñu gën a veillant ci nga xam ne ñenn ñi nga xam ne surtout jigéen ñi am feebaru cancer surtout yéen a ngi tamit ci période octobre rose bi nga xam ne octobre rose waaw mooy seen période bu am solo waaw parce que Guigui maa ngi koy nuyu de passage moom it di ko jaale Kesso Guigui tout récemment moom day xeex cancer macha allah col de l'utérus kon tey bu Bougane lancé message boobu lu am solo la parce que ñi nga xam ne ñu ngi faju loolu amuñu doole te hôpitaux yi ku ne xam ne ne soo amul duñ la faj kon nañu def social boo xam ne pour rek maladie boobu rek moo ko tax a jóg ku amul ñu fay la tey ñu faj la te yàlla rek a tax ndax nag jombul benn jigéen ki dem deful lu tax mu dem de ñun ñi fi toog defuñu lu tax ñu toog jomb ma jombul keneen ala kuli aal li lay yóbbu yàlla rek moo ko xam mën na yóbbu ku ne ku toog nag sa ruq defe ne li yóbbu moomi dina la fi bàyyi wallaay nax nga sa bopp ndax ku julli si yonent bi rek ngoy julli li yóbbu moomi du fi bàyyi kenn nañu bàyyiwaat suñu xel te toppaat si ay yoonu siraatal mustaxim li yàlla wax ñu def ko ndax fii réew mi toll gis naa ne il faut que ñu revenir 2 pas en arrière xool suñu borom yi mu digle ñu koy def yi mu tere ñu bàyyi ko bàyyi détails yi bàyyi lenn loo xam ne rek dafay ronger nit dafay écœurer nit cancer bi dañuy ñaan yàlla au niveau du gouvernement ñu teg fi loo xam ne tey képp ku dem feebar di nga faju saa nga joxe 100 francs autorités yi nga xam ne yàlla dooleel na leen ñu nekk ay milliardaires ci Sénégal ndax Sénégal bëri na ay milliardaires lu tax ay ngisal nañ ko bàyyi bu dara amee ñu joxe ay enveloppe di wane daraja amul juróom-ñaari percal la ñuy def ñun ñëpp ku dee rek sa ndeyjoor ngay kii ñun ñëpp ñoo yem fa yàlla immeuble duñu topp dara duñu topp or duñu topp kon nag nañ delloo si suñu xel si yàlla te yéen milliardaires yi ngeen jàppale ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi ndax man dem naa hôpital fan yee passé rek Elisabeth Médina fekk fa benn nit buy jooy ndax 10 000 francs sama doom moo génne 10 000 francs jënd ko garab franchement